أنت السلفي، أنت على منهج السلف، bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. kon ñi ngi ba tey ci alqaidul arba gannaaw ñaari qaida yi jiitu ci ni yéefar yi makka ak ñi leen wër saxaloon nan ni yàlla mooy bind mooy wërsëgal mooy doxal mbir yi waaye taxul ñu nekk jullit. bi ci des mooy kon li leen taxoon di bokkaale mooy dañ naan wax ni yi ñuy jaamu te du yàlla li tax ñu leen di jaamu mooy dañuy sàkku ci ñoom jege, sàkku jege leen, sàkku ñu ràmmuñu. leeral ni ràmmu am na bu ñu saxal ak bu ñuy dàq. bi ñu saxal mooy bi am gërëmal yàlla gannaaw ndigal, bi nga xam nag dafa nekk ci ku yàlla gërëmul wala amul ndigal, boobu mooy bi ñuy dàq. mu ñëw nag ci ñetteelu qaayida boo xam ne bu am solo la ngir ñi bokkaale ñu bari ci jamono yi dañuy la nga amul ci lënt boobu. loolu indi rek ci aaya alquran ak waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam dan naan la wax ji pour ñi jaamu ay xeer la ak i garab di yetti bant. amma nahnu fa na'taqidu fi saalihin fi ambiya wa saalihin natawajjahu ilayhim. bu dee ñun nag ñun ñi am ay pas-pas ci ñoom gëm leen, ñooñu ñu sell lañ, ay nitu yàlla lañ, ay yonent lañ. ñu ni kon bokkul. tënk bi kon pour tontu ñooñu la mooy bayaan anna manata al kufr ibadatu gayrillah. ni kon li sababu yéefar yépp, en tout cas ñi ci bokkaale ñépp nekk ay yéefar, mooy jaamu gën jaamu ku dul yàlla, jaamu gën jaamu ku dul yàlla. moo tax Cheikh Mohammed hafizahullah tënk ko ci nu rafet ni illatu shirk at tashrik la farqa bayna sharikin wa sharik. ni maanaam bokkaale yi lay bokkaale mooy jëmmi bokkaale gi ngay def. waaw kon du ñu teqale la ngay bokkaale ak yàlla lu mu mënti doon. du caagee ni bu amee daraja du kawe rek day daganal yeeyoo nga bokkaale ko walis yàlla. ndax bokkaale jëf ji la ñuy seetlu nga defal ko kudul yàlla, kooku mën ni defal lu mu baax baax baax. te loolu amoon na ci lu jiitu lu wuteeg lii ñii wax nii di wutale seen bopp ak ñu njëkk ña. kon fii da leen di won ni yéen ak ñu njëkk ña yéen a yam, en tout cas ñenn ci ñu njëkk ña. moo tax bi gadd nazar kon bayaanu anna manat al kufri ibadatu gayrillah bi gadd nazar an manzilat al maabud. waaw ka ngay jaamu da am daraja du tax mu yeyoo jaamu walis yàlla. moo tax mu ni alqaidatu thalithatu أن النبي صلى الله عليه وسلم ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار ومنهم من يعبد الشمس والقمر. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم.
mu ni wa dalilu qawluhu taala wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna addiinu kulluhu lillah. mu ni kon ñetteelu tënk bi mooy ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa feeñ ci ay nit ñoo xam ni dañoo wuute ci ibadatihim ay maabudatihim, maanaam ci seen jaamu, maanaam ci yin doon jaamu dañ cee wuute. loolu day delloo lëntu ki wax ni bokkaalekat yi moo ñuy jaamu ay xeer ki bant, ñooñu ñenn la ci bokkaalekat, waaye du ñooñu kese. ñi yonent bi feeñ ci ñoom alayhi salaatu wasalaam dañoo wuute ci leen doon jaamu. moo tax mu ni minhum man ya'budu al malaika, yenn ci ñoom danaan jaamu malaayka yi. am na giir ci arab yi dañ jàppoon ni malaayka yi ay doomi borom bi lañ. kon maanaam daa am ci arab ñu doon wax loolu ak yenn xeet dañ jàppoon malaayka yi di leen jaamu, jàppe leen ay doomi borom bi subhanahu wa taala. mu ni minhum man ya'budu al anbiya aw as-salihin, am na ci ñoom ñu daan jaamu yonent yeeg nit ñu baax ñi. dina ci indee dalil. wa minhum man ya'budu al ashjara wal ahjar, am na ci ñoom ñu daan jaamu garab yi ak doj yi ak xeer yi. am ñu daan jaamu garab yi ak ay xeer. dinañ ci gis misaal yi muy joxe ci ayatul najm, moo gënoon bari wala lu bari woon la ci arab yi. minhum man ya'budu shamsa wa minhum man ya'budu shamsa wal qamar. am na ci yéefar yi, am na ci giiru arab yi ak ñeneen ñu daan jaamu jant bi, lu bari woon la ci ñoom. daañ ko defal sax ay temple, defal ko statue bu ko représenté di ko jaamu. am na si ñoom ñu waxoon ni jant bi malaaka la, dégg nga ñu jël ko di ko jaamu walis yàlla. am na tamit ñu doon jaamu yeneen yu cheikh bi tuddul fii, lu mel ni biddew yi. boo waxee jant beeg weer bi da koy dugalaale. biddew yi lu mel ni dabaraan, am biddew bu ñu wax dabaraan, moo tubaab di wax alpha tori, maanaam banu tamim ak yenn ci arab lañ ko daan jaamu. am na biddew bu ñuy wax shi'ra, mooy Sirius Quraysh lañ ko daan jaamu ak yenn arab. moo tax yàlla di leen wax wa annahu huwa rabbu shi'ra, yàlla mooy borom shi'ra. am na tamit ci arab yi ñu doon jaamu ay jinne, bal aaya bi ñëw ci kanam ci nit ñu baax ñi noonu la ko Ibn Mas'ud firee, ay jinne yi daan jaamu la ñu tub. ñu ko doon yàlla nee na wa annahu kaana rijaalun min al insi ya'uuduuna bi rijaalin min al jinn fa zaaduhum rahaqa. kon ay góor ci nit ñi danaan jaamu ci ay góor ci jinne yi. mu ni am na tamit ñu daan jaamu safara ci arab yi, maanaam loolu cosaan bi ci maajuus la jógee. ci maajuus yi ñoo doon jaamu safara, waaye lenn ci waa banu tamim ci arab yi ak ñenn ci ñoom danoon jaamu ay maajuus. banu xuzaa neen tamit daanañ jaamu ay jinne. waaw kon yi yëpp dañ ko daan jaamu muy wuute, te lu nit di jaamu jamono ji génnul benn ci yi.
dee yonent la wàlliyu la yu mel noonu wala ab jinne rawxaan ay kii ay jinne la génnul yi yépp kon dañ ko daan jaamu te alquran wane na lool léegi nag mun la wa dalilu qawlu taala mooy dalil ci lan mooy ni ñi doon bokkaale ñépp yàlla da leen wax ñi yonent bi ñu xeex ak ñoom dafa yonent bi alayhi salaam xeex ak ñoom moo yàlla subhaanahu wa taala wax ci surtout al anfal wa qaatiluhum xata la takuna fitna mun na nga xeex ak ñoom ba fitna dootul am Ibn Abbas nee na xata la yakuna shirk mooy ba bokkaale dootul am kon lii dalil la boo xam ne day wane ni benn ci waa bokkaale yi génnu ci benn ci xeetu bokkaalekat yi génnul ci laay ji wa yakuna diinu kulluhu lillah lépp diine maanaam lépp jaamu ñeel yàlla kese kon aay bi dalee woon ni mbir bi jaamu la waaw jaamu gi ñuy defar ku dul yàlla moo tax mu ni kon xeexal ak ñoom ba lépp jaamu ñeel yàlla kese ñoo ni ci baqara amul kullihi qaatilu hatta la takuna fitna wa yakuna diinu lillah kon aaya boobu dalil la bu wane lu muy nekk dalil mooy ni yonent bi alayhi salaam kaana yuqaatilu al-mushrikiin bi gaddi nazar an maabudatihim yonent bi daawul xool ñi jaamu ay xeer ak bant muy xeex ak ñoom déedéet parce que yi ñu wax yépp am na ci arab ñu doon jaamu malaaka yi am na ñu doon jaamu jinne yi am na ñu doon jaamu ay nit ñu baax te dañ ko gis teew ñoom ñëpp la yonent bi xeexal alayhi salaam teqalewu leen ndax mbir bi mooy bokkaale gën doon def kon bul ñëw ci jamono yu mujj yow nga ni kay fas ci moom di ko defal lenn ci xeetu jaamu moom nit ku baax la rek kon parce que après di ngay gis ci coow la du nekkati ci bokkaale ga coow la mooy waa ji baax na wala baaxul war yow boo nekkee rek yi tamit sa maanaam bay wax ak ñoom kii wàllu yu la du wàllu yu doo nekk foofu di débat ci loolu ne ko hëbb wàllu yu la hëbb moo gën ci wàllu yu sa hëbb du tax moom àq yàlla ñu koy jaam fooy coow li coow du wàllu yu la ou pas déedéet loolu coow li waaw loolu dina leer mais coow li mooy amul àq ci dégg nga ñu koy jaamu wala si yàlla kon fi mbir bi nekkul li waa ji jaamu rek maanaam waaye mbir bi mooy ashirk waaw at tashrik illatu shirk at tashrik waaw la farqa bayna sharik wa sharik loolu boo ko xamee rek ñu bari ci mushrik jamono ji da ngay mën wax ak ñoom te lii alquran la mooy wane ni dégg nga mboolem shirk di ci lab xataa laa takuna fitnatun nekkee la ci yoonu nafsi la kon bépp shirk di ci dugg léegi nag loolu mooy muqaddima bi mooy ñeenti bi feeñ ci ñoom maanaam ñëpp bari na dañoo wute woon ci li ñuy bokkaale te yent bi ñoom ñëpp la xeexal la mooy résultat bi mooy yow donc bu dee yaa ngi bokkaale rek da ngay dugg ci lépp luy wax ak bokkaale kat yi da nga ciy dugg doo ci génn léegi muy jël nag di ko tudd benn par benn mu ne wa dalilu shamsi wal qamari qawluhu taala wa min ayatihi alleylu wannahaaru walchamsu walqamar la tasjudu lilchamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyahu taabudun mu ni kon lii wone ni am nañu doon jaamu jant beeg weer du ñu ay xeer ay jumlañ ci kaw asamaan mooy li yàlla subhaanahu wa taala wax ni wa min ayatihi leylu wa nahaar bokk na ci kawteefu yàlla yi guddi ak bëccëg wa shams wal qamar ak jant beeg weer bi mu laa tasjudu li shams bu leen sujootal jant bi wala lil qamar du caaginu weer bi waaye wasjudu lillahi alladi xalaqahun sujootal leen yàlla mi nga xam ne moo leen bind jant ak weer in kuntum iyaahu taabudun ndeem nekk ngeen di jaamu yàlla chart
yi kon ay aaya kawniya lan ndax aaya yàlla ñaar la aaya kawniya ak aaya shar'iyya aywa kon maanaam jant beeg weer bi ak guddi ak bëccëg ay dañuy wax aaya kawniya ay mbindeefu yàlla la yoo xam ne dañoo nekk ci kaw na bi nekk ci univers bi am na ñu wax aaya shar'iyya jàngal ko usul salaasa mooy texte yi ñëw yeneen ci indi ko comme alquran injil zabur tawrat léegi mbindeef yi mooy ayatul kawniya te gis nag yenn yàlla tudd leen ayat yenn yi mu tudd leen maxluqaat li tax mu tudd leen ayat dañuy wax ni lu mel ni guddi bëccëg jant weer mooy dafa maanaam dañu nekk ay mandarga ci nit ki di gis guddi dem ñëw bëccëg dem ñëw kon nit ki da ciy bàyyi xel am na montagne bu ne fii du bouger wala buy bouger doo ko yëg mën nga ci bañ a bàyyi xel mais guddeeg bëccëg di dem di ñëw da nga leen di bàyyi xel jant beeg weer bi di dem di ñëw da nga leen bàyyi xel moo tax yàlla tudd leen ayat jant bi ci li ñuy gis nii maanaam surtout bu njëkk nga xam ne nit ñi amuñu yenn jumtuwaay pour mën a xool asamaan si di kii ay télescope ak yooyu li ñuy gis nii ci suñuy bët jant bi moo gën a rëy ci li ñuy teg suñu bët moo tax ñu bari dañ ko jaamu ci xeet yi moo tax yonent bi salaam doon wax fa in istata'tum allaa yaghlibakum salaatun qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu dox sharia tere bu jant bi di fenk ñuy julli ak bu jant bi di soo parce que jamono jooju jaamukatu jant bi heure boobu dañ ko daan jaamu te dañuy bañ julli ñi nuroo ak yëfari heure yi ñuy jaamu moo tax ñu tere ci jaamu yàlla tere ci julli dañuy ñaan sujjóotal jant bi buy fenk di ko sujjóotal buy so waaw ngir lu mu bari woon rek ñu koy jaamu ci xeet yi fii nag le fait que borom bi tere sujjóotal jant bi dig lañu sujjóotal ko moom loolu day wone nit sujjóot yàlla rek lañ koy defal xasr la takk la maanaam bu ñu indee ak tere ba pare teg ci digle day wane digle ga dañ koo jagleel ci kañ ko digal mooy yàlla rek lañuy war a sujjóotal ñu feddalee ko def ko charte maanaam kon bu fekkee da ngeen di jaamu yàlla rek ngeen di sujjóotal mooy kon boo sujjóotalul yàlla jaamoo yàlla da ngay bokkaale waaw kon sujjóot borom bi subhaanahu wa taala lañ koy defal kon li aaya la dalil la buy wane ni am na ñu doon jaamu jant bi benn ñaareel bi dalil la buy wane ni jaamu gi doon jaamu jant bi bokkaale la waaw mu ni wa dalilu almalaikati qawluhu taala wala ya'murakum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba dalil buy wane ni am na ñu doon jaamu malaayka yi te jaamu googu ñu leen doon jaamu ak kéefër la moo ñëw ci al imran borom subhaanahu wa taala mu ni walaa ya'murukum ay bi ko jiitu lu mu wax maa kaana li basharin an yu'tiyahu llahu alkitaaba wal xukma wa nubuwata thumma yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba bima kuntum tadrusun wala ya'murakum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba a ya'murukum bilkufri ba'da id antum muslimun kon dafa wax ni yeeyul ci benn doomu aadama yàlla jox ko téere jox ko xikma mooy sunna wa nubuwa jox ko prophétie solo ko mu nekk bu yonent summa yaqulu linnaas kunu ibadan gannaaw gi mu ne nit ñi jaamu leen wala si yàlla yaa yonent yàlla nee na yonent yeewul ci moom muy def ni léegi ku dul yonent nag nga ni am na martaba ci yàlla dafa bëgg yàlla da ko rus ba léegi yow da nga koy jaamu wala si yàlla jël jaamu yoo xam ne yàllaa ko jagle nga koy jox subhaanallah loolu dalil bu jox ko mu ni walakin kunu rabbaniyin kon nekk leen rabbaani ulama xukama xam am xereñ jàng waaw la rabbaani ci lan bi ma kuntum tuallimuna alkitab ci li ngeen di jàngale wala benn doole bi ma kuntum taalamuna alkitab ci ngeen xam ci téere bi di ko jàngale
di ko jàngale. mun tamit wala ya'murakum yeeyul ci benn nit yàlla def ko yonent. am na ñaari qiraa ya'murakum wala ya'murukum boobu dañuy wax ni yonent yii ñu tudd tamit duñ leen digal lii wala boog yeeyul ci yonent yi an ya'murakum wala ya'murakum yeeyul ci ñoom ñu leen di digal lan an tattaxidul malaikata ngeen jàppe malaayka yi wan nabiyina ak yonent yi arbaaba maanaam yonent bu ko yàlla yónnee daganul ci moom mu naan nit ñi jaamu leen ma daganul ci moom mu naan jaamu leen yeneen yonent yi wala yeneen malaaka yi donc taamim ba de taxsis gannaaw tere mu jagle ak jaamu ci boppam dafay tere tamit muy digle ñuy jaamu ñeneen ñu dul moom waaw te ñi ñëw gën ci mi def yàlla yi malak muqarrab nabi mursal kon lii day wane ni kon maanaam jaamu malaayka yi dañ koo tere te bokkaale la ku ko def yaa ngi tàbbi ci bokkaale am na yeneen sax yi li ci ñëw mooy ay bële ci sot saba wa ma naxshuruhum jamian tumma naqulu lil malaikati a haulaai iyakum kanu yacbudun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu yacbuduna al jinn aktharuhum bihim muminun yàlla nee na nga tudd bis ba nga xam ni dañ leen dékkal ñoom ñëpp ñu daal di wax malaayka yi ñu leen ndax ñii haula ndax ñii yéen la doon jaam kon am nañu taxawoon di jaam malaayka yi ni malaayka la ñuy jaam yomal xiyam yàlla bu nee ñii kon ñooñu am nañu existé nañu du imaginaire ndax ñii yéen la doon jaam malaayka li ñu wax subhanak ñi ngi tudd sa sell yow yàlla yaa ñuy méngoo wala si ñoom li fi nekk kay mooy ñoom ay jinne la na jàmm maanaam jinne mooy ñëw ni la malaaka la gis ñu bari ñu tëdd dugg wér ni gis naa jibril nangam benn jinne moo ñëw di la fawe yaax benn jinne moo ñëw di la fawe nga naan malaaka mu ni kon ñu malaaka yi ni ay jinne lañ doon jaam ñu ëpp ci ñoom dañ leen gëmoon di leen jaam mais jaamul malaaka waaw mais ñoom dañ jël malaaka di leen bokkaale ak yàlla donte malaaka yi ñoom sant ñu loolu gërëmun ko moo tax kon man ubida wa huwa raad su dee dañ lay jaamu nga gërëm ko boobu nga nekk taaxut ñoom gërëmun jaamu gi leen doon jaamu kon malaaka yi am na ñu leen doon jaamu te jaamu googu ñu leen doon jaamu kéefër la bokkaale la moo tax xool aaya bi la ci fin ba mooy aaya bii nii wala ya'murukum an tattaxidul malaikata wan nabiyina arbaba ay ya'murukum bil kufri yàlla lii kéefër la ko tudde moo ne ko lii dee génn si islam alquran gis nga ay ya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun ba'da parce que ñoo xam ne danaan la kii mi ngi wax laa ilaha illallah ko nekk na jullit ku nekk jullit doo génn yàlla nee na fii dañoo nekk yëfar gannaaw ba ñu nekkee jullit kon dañoo nekk jullit pare génnaat ci islam lii alquran la moo tax mu ni ko ndax yéen da leen digal ak kéefar ndax yëpp kéefar la yu mu tudd yëpp kéefar la gannaaw bi nga nekkee jullit aay bi ku def lii mu tudd rek dalay concerné fii ba yomal xiyam mu ni wa dalilul ambiyaa yi qawluhu taala tegtal bi wane nii am nañu doon jaamu yonent yi te jaamu googu ñu leen doon jaamu ak kéefër la moo li yàlla son tala wax wa id qaala allahu ya isa bna maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah mu ni kon na nga tudd maanaam yomal xam ba nga xamee ni yàlla dina wax isa doomi maryama mu ni ko yow isa ndax danga waxoon nit ñi jàpp leen ma man ak sama wayjur wu jigéen maryama ñu nekk yi ñuy jaamu walis yàlla ñaari yi ñuy jaamu walis yàlla
fii bokk na ci li ñuy leeral mooy ni Mariama siddiqa yàlla ne na Isa yonent la woon rek qad xalat min qablihi rusul ay yonent jiitu woon nañ ko wa ummuhu siddiqa yaayam siddiqa la woon kaana yaakulaani taam danaan lekk aw ñam kon du ñoon ay yàlla siddiqa mooy daraja bi gën a kawe ci wilaaya mooy nit ñi danaan da ngay gis jigéen ju jàmbaare ñu ni kii de bu doon góor ma ni wàllu yu la parce que Sénégal dañoo gëm ni jigéen du nekk wàllu yu loolu xeyru saxeex Mariama siddiqa Aïcha as siddiqatu bint siddiq xeyru saxeex jigéen du nekk wàllu yu inna al muminina wal muminat muslimina wal muslimat wal mumin ba aaya ji jeex donc lii jigéen mu ta nekk mooy yonent ma arsalna min qablika illa rijalan min ahlil qura nuhi ilayhim ay góor la yàlla doon yónni avant yonent bi kon yàlla yónniwul jigéen yonent mais wàllu yu jigéen da koy doon waaw bal daraja bu gën a kawe ci wilaaya mooy siddiqa Mariama moom la woon waaye ñoom ñaar duñu woon ay yàlla te dañ leen doon jaamu moo tax kon pour setal Isa yàlla da koy laaj ma qiyaam ndax yàlla ñëpp lay laaj ñun yónni woon da leen di laaj ñun yónni woon ci ñoom da leen di yàlla da leen laaj maasa ajabtum mursalin wa nasalanna allazina ursilin wala nasalanna al mursalin ñeen yónni ci ñoom da leen di laaj ñeen ñu yónni da leen di laaj duñu bàyyi kenn waaw yàlla laaj Isa ni kon ndax yaa wax nit ñi jàppaleen ma man ak sama wayjur wu jigéen ñi nekk ñaar yu ñuy jaamu ilaah mooy maabud wala si yàlla Isa wax subhanak ma yakunu leen aqula ma laysa li bi xaq in kuntu qultuhu faqad alimta taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub nii tudd naa sa sel du ma wax loo xam ne man awma ci àq kon Isa ibn Mariam Isa ci ulul azm min ar-rusul la bokk yeneen yi 300 et quelque la 25 lañ tudd ci alxuraan am na ci juróom ñoo xam ne ñooy ulul azm min ar-rusul wa minka wa min nuuhin wa Musa wa Isa wa Ibrahim ñoo ñooy ulul azm min ar-rusul Mustafa Ibrahim Musa Isa Nuux juróom ñi ñoo gën ci yonent yi bal lu yàlla bind juróom ñi ñoo ci gën Isa ci la bokk alayhi salaam Isa mu ni man ñu may jaamu wali si yow yàlla aw ma ci àq ñeelu ma may wax loo xam ne aw ma si àq léegi baada Isa kan moo ci am àq kan moo mën a am martaba ba dab Isa alayhi salaam donte fii nit ñi dañuy romb Isa dañuy xeeb martaba ñu koy romb dem wala ñun ñooy Isa ñoo ñëwaat Isa bu ñuul xees ñuul kenn xam almuhim kenn mun dabu fi martaba yonent yàlla Isa waaw mu ni kon lii awma ci àq te su ma ko waxoon nga xam ko yow yàlla ndax xam nga li ci man te man xaw ma li ci yow yàlla waaw ndax innaka yow yàlla yaay ki xam lu ump kon lii de wane ni am na ñuy jaamu Isa wa qaalat al yahudu Uzayr ibnullah wa qaalat al nasara al masih ibnullah yahud yi dañuy wax Uzayr doomu yàlla la Uzayr mooy yonent bi nga xam ni moom nee nañ moo ñëwoon bi buxtu nasar yàqee Jérusalem mu gis dëkk bi mab mu ndax yàlla anna yuhillahu hadihi ba'da mawtiha nan la yàlla dékkale li yàlla rey ko téeméeri at dékkalaat ko maamam bi mu won ko ni mu koy dékkalaat ko koy Uzayr loolu tax nag yahudi ni kii doomu yàlla la di ko jaamu ndax dafa dee téeméer at dékkiwaat nasaraan yi ni masiix doomu yàlla la lii cheikh bi te beneen téere bi Kashfu Shubuhaat fi tawxiid nga xam ni foofu la gën a yaatal di tontu ay lënt day wax ni gars yi soo leen waxee yi ñu leen Isa lu lay wax danaan la problème mu nasaraan yi mooy dañoo jàppe Isa doomu yàlla loolay seen problème ñun nag sëriñ bi wala ki ñuy kii waxuñu doomu yàlla déedéet nit yàlla doomu yàlla moo tax seen waaja wax Burda mu ni dama daathu nasara fi nabiyihimu
waxkum bi ma chita madhan fihi waxtakimi mu ne yow daal bul wax doomu yàlla loolu daal bu ko wax leneen lu la neex nag waxal booy tagg yonent bi lu la neex waxal moo tax moom nga fa inna min juudika dunya wa darataha lu ne mu jox ko yonent bi ci àqu yàlla bàyyi loog borom bi dara l'essentiel daal bul wax doomu yàlla loolu la ñuy tere loolu xeeru saxee ilaah fi la ilaah mariama est-ce que dañuy waxoon mariama doomu yàlla la déedéet mais dañ ko jaamu dañ ko jaamu yàlla wane nit ñi yeewun dara ci jaamu yonent la ak nit ku baax waaw kadalika ba tey tamit ñoom mun nga leen ñëwaat tontuwaat dina ko gis ci kanam laat Uzza Manat arab bi dana wax yi doomu yàlla la xërëm yi ñoroon dañu waxoon yi ay doomu yàlla yu jigéen lañ ba yàlla ne leen alakumu zakaru wala unsa yéen daal da ngeen di bañ ay doomu jigéen ngeen wutal yàlla doomu jigéen kon bu doon loolu kay waa Màkk duñu ay yéefar parce que ñoom seen xërëm yooyu dañ ne ay doomu yàlla yu jigéen lañ ta'ala maa yaqulun donc problème bi loolu ba bal sax nasaraan yépp waxuñu lool maanaam ñi wax ni Isa doomu yàlla la lenn ci nasaraan yi la am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi am ci évangéliste yooyu dañuy Isa du doomu yàlla mais nag gëm nañ Isa yàlla la donc Isa mooy yàlla benn bi mooy ñetti rek benn bi la mais du doomu yàlla waaw dañuy weddi ni yàlla am na doom mais dañuy Isa moom mooy yàlla kon loolu li ñëpp dëppoo ci ñoom mooy ne dañuy jël Isa def ko moroom yàlla di ko jaam wala si yàlla donc loolu du waxee dara kon fii li jara am mooy aaya bi leeral na ni kon Isa am nañu koy jaam wala si yàlla ndax mooy ilaah mooy ku ñuy jaam ilaah du ibn ilaah mooy ku ñuy jaam maabud kon li dalila bi wane ni dañ am nañu jaamu yenent mooy Isa dalila bi wane ni am nañuy jaamu nitu yàlla muy Mariam nitu yàlla la wàllu yu la alayhi salaam mu ne wa dalilu saalihiina qawluhu taala ulaika alladina yadcuuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna cadaabahu inna cadaaba rabbika kaana maxduura mooy ay ñëw ci Isra waaw yàlla mu ni ci ay bi ko jiitu qul idcu alladina zaamtum min dunihi laa yamlikuuna kashfa durri ankum wala taxwiila moo ne woo leen jaamu leen li ngeen jàpp wala si yàlla mu ni kon mënoo leen ñoom ñooñu ngeen di jaamu mënuñoo teggi lor bal mënuñu ko soppi sax bu ñu mënta teggi lor bi sax ñu soppi ko ba yóbbu ko ci xaal bu gën a woyof mu ni kon ulaika alladina yad'un ñooñu nga xam ne ñu ngi leen di jaamu di leen ñaan wali si yàlla ñooñu de yabtaxuuna ila rabbihimul wasila ñoom ñi ngi sàkku wasila ci seen borom ayyuhum aqrab kan moo koy gën a jege wa yarjuuna rahmatahu ñi ngi yaakaar yërmandeem wa yaxaafuuna adabahu di ragal mbugalam wa ma adraka ma wasila mal wasila nga xam ni ku gën a ñàkk jàng ci nit ñi soo ko waxee mu ne ñun dañuy am wasila yéen gëmu leen wasila nee ko la may wasila baatu arab la du wolof wasila lu muy firi duñ jël aaya bi nag bale ca maida la ñuy jël yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasila mooy wutal sa wasila bu dox sa diggante ak yàlla yaa aaya bi firiwul lool suma quran léegi wasila ñaari la ñëw ci alquran surtout maida ak fii pourquoi nga jël bale ca maida bàyyi bi parce que bii arrangé wu la bii day tere bokk day tere shirk bu leer waaw yàlla ni ñii ngeen di jaamu ci nit ñu baax ñi te duñ yàlla ak yonent yi wala jinne yu baax yi jinne yi ñoom de ñooñu ngeen di jaamu yabtaxuuna kon ngeen di ñoom ñooy wasile parce que dañu yonent yi ak nit ñu baax ñi ñooy wasile loolu ngeen wax ñoom ñooñu ngeen di wasile ñoom ñi ngi sàkku wasile ci yàlla léegi ñoom yonent yi ku ñuy jaamu ñoom
ku ñu jàppe wasila ñoom comme ñoo gën a kawe martaba si nit ñi ak wàlle yu yi ñoo gën a kawe martaba si nit ñi ñoom ku ñuy jaamu nga xam ni subuhaat yoo xam ni nit ñi dañ yatanaqalunaha dañ koy wax ni duñ mën a wax duñ ci mën a wax ju nose moo tax da nga koy benn rek ñoom ni ko lan mooy wasila ak loolu foo ko teg parce que baatu arab la foo ko teg yow ko xam ne moo def benn phrase bu correct ci arab nga ñëw ni wasila mooy nga jël ni teg ko sa diggante ak yàlla alxuraan jàng nañ ko keroog alxuraan dafa teggi loolu kon ñuy jaamu wal si yàlla kon am na ñu ñuy jaamu yabtaxuuna kon ñoom dañu am kon ñuy jaamu ñoom ay nit ñu baax lañ comme ni ko ñu ñuy tafsir ibnu abbas ñu jaam malaaka yeeg ñoom Uzayr ak Isa ak ñu ñëwee ci tafsir ibnu Mas'ud mu ni ñi jaamu ay jinne yéefar lañu woon nit ñi doon leen jaamu ci arab yi gannaaw gi ñoom ñu tuub ñoom nag xamuñu ni jinne yi tuub nañ ñu continuer di leen jaamu alors que jinne yi ñoom ñu ngi sàkku jege yàlla wasila mooy di sàkkoo jege yàlla sàkkoo jege yàlla taqarrub ila allah wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu loolu la tafsir ka yëpp loolu lañu wax ba ci tafsir Jalaalini bi ñuy jàng fii loolu la wax doonte dafa gàttal loolu wasila amul wajh min al wujuh ci làkk arab fu ñuy firee wasila lool ñoon ci xadis yonent bi sam ni wasila benn place la ci àjjana bu ma yàlla dikk mais niñ ko firee moom amul fenn du làkk arab bu ko yenu du benn tafsir bu ko wax xulaatul mushrikiina mais mutasawwifa ñoo koy wax te teguñu ko fenn te bu ku la indil ay maida bi ne ko ñëwal ci ay isra bi ay isra moo gën détaillé ñooñee ñuy jaamu ñoom ñu ngi sàkku ci yàlla wasila yamul foofu de ayyuhum aqrab li tafsir la alxuraan day firi wante kon yàlla fi qurb sàkkoo jege yàlla lay wax waaw te yent bi leer nañu ni ñu sàkkoo jege yàlla ci ñoom xaalis bu ñu bëgg nag mooy man aadaali waliyan parce que loolu leen ci arrangé wàllu yàlla ku ko bëggee léegi nga al ko mais àggale xadis bi maa taqarraba ilayya xadis boobu mooy tafsir wasila bi mu wax fii ni ayyuhum aqrab nan ngay jéem a jege yàlla xadis boobu moo la koy leeral xadis Buxaari Abu Hurayra waaw kon mooy lan yarjuuna rahmatahu dañuy yaakaar yërmandeem ragal mbugalam kon ñi ay nit ñu baax la loo xam ne yàlla ne yad'uuna kon ñu ngi leen di jaamu wala si yàlla ñu ngi leen di ñaan wala si yàlla mu ni wa dalilul ashjaari wal ahjaar dalil buy wane ni am nañu doon jaamu xeer yi ak garab yi qawluhu taala afa raaytum allaata wal uzza wa manaata thalithata al uxra mooy aay bi ci suratu najm yaa salaam taala mu ni lan mooy mbiru laat ak uzza ak manaat seen ñetteel ba alakumu dhakaru wa lahul untha ndax yéen da ngeen di am ay góor mooy doom bi góor ngeen bëgg leen jigéen soo amee jigéen da ngeen koy suul mu ni tilka idan qismatun diza mu ni kon lii séddale bu dëng la bu jàng la arab yi dañ leen wax ni ñii ay doomu yàlla yu jigéen lañ nga ñu ko jigéenal dañoo ne laat allah la ñu jigéenal allah laat uzza aziz manaat manaan loolu ilhaad la ci tur yàlla yi di ko soppi ku jigéenal ñii ay doomu yàlla yu jigéen lañ taala la maa yaquluna uluwan kabira yàlla ni leen yéen jubu leen sax ni ngeen atte mooy yéen bëgg leen jigéen yéen ba pare ngeen yàlla ay doomu jigéen la loolu tooñ la waaw allaat benn xërëm la woon boo xam ni mi ngi nekkoon Makka arab yi xërëm bokk na ci xërëm yi gënoon siiw ci arab yi gënoon siiw di ko jaam nag mooy Saqif mais arab yi dañ ko daan jaam ba Sham dañu naan jaamu laat dañ ko daan defaral ay genre statue maanaam xërëm bi day am ay répliques yu ndaw ay laat yu ndaw yoo xam ne ku ne nga am sa laat buy représenté laat bu mag ba
laat bi dikk na ci saxiixul Buxaari ñu jëli ci Abdullah ibn Abbas mu ni laat benn waay la woon ju baax joo xam ni arab yi bu naan agsi kaana yaluttus lahum sawiq danaan jël maanaam defaral leen ay xeetu maanaam genre mburaake yooyu jël kii suuf tooyal ci ndox wala diwlin ba mu kii defar ko ba mu neex di ko jox ujjaaj waaw kon jëf yu baax yooyu mu doon def bi mu deewee seytaane xiirtal nit ñi ci ñu defar fi mu xabroom wala fi mu doon toog di séddale bu mujj xeer woo mu naan toog ñu jàpp ko di ko jaamu xabru dañ ko suul kon lii boo xoolee donte dañuy jaamu xeer ma dafa dellu ci ibadatu saalihin jaamu nit ñu baax na dañuy sonn nag ci weddi loolu quoi xissa bi di ko ni wahabi yi ñoo ko sos di ko bal sax xam na ni lii moo jiite na wahaab mais dañuy wax noonu rek li ma wax ne mi sahih Bukhari Ibn Abbas sahih Bukhari mais dañuy fexe weddi hadis yi jëm ko daifal sonn ci loolu pour daifal hadis daifal asar yi parce que dañuy jaamu seen bànneexu bakkan lu ñëw ci asar wu teg seen bànneexu bakkan ñu song ko waaw ba ñëw ci yenn xiraa yi shadda afara'aytum laata bi tashdid mu nekk ismu faa'il ci laata yaluut waaw wala yaluttu lahum sawiq latta yalut waaw kon laat loolu ci Ibn Abbas la jóge mi ngi ci Buxaari ni ku baax la woon bi mu deewee ñu jël xeer bi naan toog wala xabroom di ko jàmm représenté ko defal ko statue waaw parce que statue bi nit ñi defar dafa am jëmm ju muy représenté xërëm bu siiw la woon bi nga xamee ni maanaam ubbi nañu Makka yonent bi salaam dafa yónni Abu Sufyaan ak al Mughira ibn Shu'ba ñu toj xërëm bi ñu ñëw màbb ko toj ko jël ndax nga xërëm yi dañu naan jël rek def ci décoré ko lu ne ñu def ko ci or ak lu ne ay ñu jël loolu lépp toj xërëm bi waaw lakk ko ñëw indi loolu yonent bi alayhi salaam al Uzza xërëm la boo xam ne mi ngi nekkoon diggante fu ñuy wax Naxla diggante Taif ak Makka ñu ko defaroon nag mu am ay garab am ay bant ñu samp am ay garab ñu defar ko defar ci xijaab tabax ko defar ko ba mu rafet Uzza xërëm bu yéefari fonkoon la bal moom la gënoon fonk moo tax gis nga xare Uhud bi ñu xare bi arrêté yéefar yi taxaw nale ca doj ba julli ñu taxaw nale yéefar yi yaakaar ni yonent bi def faatu Muhammad Abubakar yonent bu leen tontu Omar bu leen tontu après Omar mënta muñ mu tontu leen saaga leen ne leen ñi ngeen tudd yëpp ñu ngi dund waaw gannaaw gi nag ñu naan lana al uzza wala uzza lakum lana al uzza wala uzza lakum ñuy kokkali jullit ñi naan ñun am na yàlla ji ñuy wax uzza yéen amu leen uzza yonent bi ne leen alaa tujibun du ngeen tontu saxaab ne ko lu ñu wax mu ne leen allahu mawlana wala mawla lakum ñun yàlla moo ñu méngoo moo ñu dimbali moo ñu dëgëral yéen amu leen ku leen méngoo ñu wax amu leen kilif allahu mawlana wala mawla lakum waaw boo ne dañu fonke woon Uzza bi nga xamee ni ubbi nañu Makka yonent bi alayhi salaam Xaalid ibnul Walid la yabal pour mu mabb ko Xaalid ñëw ñëwee am na ay xissa ñëw na dagg ay bant damm dagg garab yooyu ñëw yonent bi ne ko reyoo Uzza reyoo ko de dellu mu dellu bi mu delloo nag am na
lu mu dagg benn jigéen bu ñuul génn ci ñi solul dara karaw yi kii mu jël jaasi ji fekk ki doon garde mi ngi wax Uzza mu di ñaan mu protéger ko Ali dagg bopp bi Xaalid dagg bopp bi ni yaa Uzza kufraanaki laa subhaanaki inni raaytu llaha qad ahaanaki mu ko weddi naa la de tudd ma sag sell gis naa ni yàlla toroxal na la waaw dagg rey ko ndaw sos bi ñëwee nag yent bi ni ko tilka Uzza kii mooy Uzza ni Uzza jeex na kenn dootu ko jaam laa Uzza ba'da Uzza dootu amati mukk kenn dootu ko jaam waaw yàlla ju rëy juñ fonkoon la gis nga toujours nit ñi même fi lay am saa nit ki leen sax dañuy nit ñi takkoo ci ab xabru benn seetaane ñëw fa di leen gën dofloo saa nga dëgg ay baat ñu lay wax yenn saa nga kii gis gars yi ñëw ci xabru di def tawasul ba ci àgg ñu daanu leer wala daanu lëndëm ñu saa yi da ba dam yu ma gis rifaa yi saay bu bon boobu nee na ñoon ci xabru yonente bi salaam di jàmbat def ay baytam ni yonente bi nuyu ma yonente bi génn loxoom nuyu kaddaabun ashir te bu amoon sax loolu ab seytaane la seytaan kon Uzza xëloon la woon bu nekk foofu arab yi dañ ko jaamu wa manaat thalithata al uxra manaat mi ngi nekkoon maanaam Qudayd wetu Qudayd diggante Makka ak Madina Makka la gën jege Qudayd diggante Makka ak Madina fa la nekkoon xeer la woon bu mag arabe dañ ko jaamu dégg nga yonent bi salaam bi ñu ubbee Makka Ali ibn Abi Talib la fa yebal pour mu màbb ko waaw Ali ñëw toj ko dégg nga jël la fa nekk yépp indi waaw jël la fa ñaari jaas yu mag yoo xam ne benn buuru Ghassan moo ko mayoon xërëm bi waaw mu ni wa xadiisu abi Waaqid al-Laythi qaala xarajna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ila Hunaynin wa nahnu xudathaa'u ahdin bi kufr wa lil mushrikina sidratun ya'kufuuna indaha wa yanuutuuna biha aslihatahum yuqaalu laha daatu anwaat fa mararna bi sidratin fa qulna ya rasulallah ij'al lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat alxadis xadis mi ngi ci Tirmidi bi sanadin saxiix ak Tirmidi solo na ko càlle wër nga yonent bi salaam bi ñëwee Màkka ubbi Màkka ba pare ñu newoon ci baadiye bi Taif ak dëkk yooyu arab yi dañoo fipp dégg nga lu mat fanweeri junni nit génn yonent bi salaam génn ak saxaaba yi ak yeneen dooru tuub noonu ci Màkka nga xam ne seen gëm dëgëragul mu génn ànd ak ñoom mu génn ak da leen ber ni ko seen mbir wóorugul mën nañu kii ñaari junni da leen teg kii na le yaa nañu bi ñuy xeex am na ko ni Muhammad dina xam ne tey ñii du ñun de ni mu ñëwee kii ñu nii ni mu yombe nii yaay xeex ka leen de Abu Sufyaan saaga ko ni ko ñoom Muhammad de gañe ñii di suñu mbokk moo gën fuuf waa àll bu bon bi di gañe waaw bi ñu génnee kon Xunayn nee na ñun ñoom ñu ngi door a tuub parce que dañu ñëw ubbi Màkka ñu door a tuub xam nga sa ngëm yàlla saxagul seen xol kon lii du saxaaba yi nga xam ni dugg ci seen ngëm yàlla bu yàgg depuis Màkka déedéet ñii mooy ñu door a tuub ay tuub nañ ñu romb yëfar yor am benn garabu siddéem bu mag ñu koy wax daatu anwaat ñu ciy wekk seeni ngànnaay di barkeelu di jaamu garab gi ñoom ñu ni yonent bi ij'al lana daata anwaat kama lahum daatu anwaat ñu nit def wutal ñu garab ñuy wékk seen gànnaay bàkkeelu kon ñu ngi dese ay desenu ceddo yonent bi salaam mer ni allahu akbar innaha sunan qultum walladi nafsi bi yadihi
kama qaala ashaabu Muusa li Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. waaw mu ni yonent bi ne leen allahu akbar daal di wax ni yàlla màgg na, lii de mooy yoonu ñu jiitu woon ci yéefar yi. maa ngi waat ni wax ngeen la waa Muusa waxoon Muusa. waa Muusa bi ñu jéggee géej gi waa Firawna lab lu ñu wax Muusa ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, wutal ñu yàlla bu ñu jaamu comme ñoom yàlla. Muusa ne leen inna haa'ulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilun maa kaanuu ya'maluun, ni leen yéen maanaam ñu sànku ngeen. waaw ñii li ñuy def lu sànku la. waaw dégg nga li ñuy jëf ni jëf nen la. waaw mu leen kon yéen yonent bi leen kon wax ngeen li waa Moussa waxoon Moussa wala ma ci kitaabu tawhiid nag cheikh bi dana fa gën détaillé. dégg nga di wax wajj maanaam ñoom ndax lu tax nekkuñu ay yéefar. waaw ndax dañ leen gàntal ci ñàkk xam wala dañoo maanaam jaamuñ garab gi mais dañ ko bëggoon def, suñ ko jaamoon dañ weddi yàlla. yooyu cheikh bi détaillé na ko ci kitaabu tawhiid. mais fii li fi am solo mooy ci jàngat bi mooy lan, mooy ni am nañu dañ doon jaamu garab, yéefar yi ñu ngi doon jaamu benn garab. kon cheikh bi day laye lim la wax ni am na ñu doon jaamu ay garab, am ñu doon jaamu xeer, am ñu doon jaamu ay garab, am ñu doon jaamu jant, am ñu doon jaamu malaaka ila axiri. kon fii natija bi résultat bi fi am ci lii nga xam ne ay aaya alquran yu leer nañ la ci min baabil am si misaal am si la rek. cheikh bi dalay won ni bokkaale duñ ca seetlu ka ngay bokkaale, jëfi bokkaale ja lañuy seetlu. kon buñ la indil aaya wala xadis nga naan lii kuy jaamu xeer lay wax laa yaax bal yàlla lu mu wax si ñuy jaamu amwaatun gayru ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. kon dikk nañ ci tafsir yi xeer dañ koy dëkkal, xeer day dëkki, xeer day dëkki, garab day damay laaj garab day dëkki yaay garab du dëkki, borom ruux mooy dëkki, ruux. xeer amul ruux du dëkki. xeer yàlla du leen dëkkal, garab yàlla du leen dëkkal, ñi am ruux da yàlla di dëkkal. bu leen dëkkalee rabu àll yi leen wax kuunu turaban, nekk leen suuf. xar yi bu mbëkkante woon ku ne fayu ba pare mun nekk leen suuf, mu àtte nit ak jinne. kon yii dee wone ni ñi yàlla wax ni xamuñu kañ la ñuy dékki, mais kon du ñuy xeer yaax ay nit ak jinne lañu. waaw lu am xel lu am ruux la. kon loolu Cheikh bëggoon leeral fii ci tënk bii di tënk bu am solo boo xam ne ku mu leer ci yow mushrik ci jamono ji xam seen awaami sax ñi jàngul sax loolu lay wax. waaw ni la aaya alxuraan yi pour ñuy jaamu xeer la, fii kenn jaamu fi xeer, ñi ay nit yàlla yàlla da leen a may, bu leen weddi mayu yàlla. te foofu la ngay jéem a koñe, moo tax bu dem ak ñoom foofu affaire bi du ay affaire bu mayu yàlla ëpp nga supposé ni yàlla may na ko naam, mais taxul moom moom àq ñu koy jox àq yàlla. loolu mbir bi quoi, mbir bi du yàlla may na ko ou pas déedéet, mbir bi mooy amul àq yàlla. bu nekkoon sax yeneen yi ñoo ëpp may yàlla ci nit ñi te amuñu àq ñu leen di jaamu wala si yàlla. aywa subhanaka allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.